bismillah iksinil ak daara yàllaaw safi baqa abi li fika yàllaaw bismillah iksinil ak daara yàllaaw safi baqa abi li fika yàllaaw. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. wal asri innal insaana lafi xusrin illa allaziina aamanuu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. mbokk yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye taalibe sëñ Moustapha Massamba di soppeeb sëñ Mbàkke ma maam Soxna Lo Jóob Taayif tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëriñ Tuuba saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. tey roy Cheikh Abdou Lahad ci ak dëgg, tey ñaan yàlla yokk ay leeram, tey encouragé sëñ Mamor bu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbakke yàlla may ko fan wu gudd ak wér ak tal ak jàmm ba naal yi waajuram wa naalaloon ko lislaam mu wuutu ko ci yàlla na ko àggale ba naali boppam di àggale di àggale ba abadan amin. ñoo amaan mbégte del si ci sun ñetteelu numéro ñu koy wax raqamu salaasa muy numéro 3 ci waxtaan wi nu jagleel borom xam-xam ba, borom juddu gu rafet ga, borom fonk ndigal ga, borom sunna sa, waaye ku baax ka, ku yaatu ka yaatal lépp lu baax ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon te waxoon ko ne ko maag yow dunu ñaar kenn lañ, yaay sama soppee, yaay sama wéttal. loolee nag ba mu ko waxee ne ko habibi wa anis yi sudul woon man di yow, loola feeñ na ci dund gëm bam jax takk. loola nag lañ fas yéene ñëw góorluwaat ci jéem ci kem kattan, jéem ci jukki as lëf fas yéene ko tasaare ci àddina bi, nit ñi mën cee amaat ab bind bu bees. waaye lañ leen waxoon rek lott nañ ci sëñ Mbàkke Buso dey wala fit wuñ dëgërle di jéem a wax ci ay mbiram, ndax ki amul xam-xam xamul dara di wax ci ki fees dell ak xam-xam, loolu moom yaakaar naa ne lu ko gën a doy waar ci àddina amul. ñu mën koo méngale ci noonu, waaye mën koo méngale it ci yor sas kook su tuuti taxaw ci digg géej bëgg ko koo roote. yàlla ma nga xam ne day mooy xam la manqué ca géej ga da mooy xam loola, waaye ku ca xamul dara wala lu xam-xam rëyit mënoo xam ne géej gi dara manqué na ci. loolee nag jàpp naa ne sax moo gën a yomb di waxtaan ci sëñ Mbàkke Buso. sëñ Mbàkke Buso di doomi sëriñ Buso bi Buso ak ki nga xam ne mooy soxna Faati Balla Mbàkke moom maam Balla Xaysa. sëñ Buso bi moom mu ko jur nag dafa ñaanoon yàlla ne su ma naree am doom te nekk waliyu bu mu juddu. nga xam ne yeex na am sax njaboot wala yeex na samp kër ngir di xaar ñaan googee nangu, waaye ñaan nga mujj na nangu ba tax na bu ñu limul woon ñi ci desit sëñ Mbàkke Buso yóbbaale na ñëpp, waaye ba ci sëtam yii yóbbaale nañ ñëpp, ku ci mel ne sëñ Mawlaaye Buso ak ña ci des. waaye duñ ci mën a ñàkk bañ a lim, ndax doomi sëñ Mbusoobe yooyu moo xam ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi kenn ku ci ne indi nga borom jamono. sëñ Mbàkke Buso mii borom jamono la, Cheikh Omar Fouti Tall moo ko waxoon sëñ Mbusoobe ca Mbàkke. waaye tamit soxna Awa Buso mii nga xam ne moo jur Cheikh Mamadou Fadal ñëpp xam nañ na borom jamono la. bi sëñ Mbàkke Buso génnee àddina sax moo ko jullee te sëñ Mbàkke Buso moo jullee ñëpp
mu jullee ko moom. waaye ñëpp xam nañ ne soxna Aminta Bousso mii moo jur sëñ Abdou Khadir te sëñ Abdou Khadir ñëpp gis nañ lim présenté ci diine. waaye gis ngeen soxna Yacine Bousso mi jur sëñ Xaas moom gee ngi naw sëñ Xaas Mbàkke ñëpp dégg nañ ko kon boo ko dee lim doo fi jóg. bi matee dal jàng nag waxoon nañ leen ko moo sëñ Touba ñoo bokk lépp sëñ Bousso bi moo dalal sëñ Touba jàllale ko ci maamam ji ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe sëñ Mbàkke Bousso it waajuroo ma ko dalal jàng muy sëñ Bousso bi ma dalaloon sëñ Touba door ko jox sëñ Mamar Soxna ca Saloum. keroog bi mu ko joxee sëñ Mamar Soxna nag ca Saloum muy jàng ba toll ci suuratu Taaha waxoon nañ leen ko ci la Seexul Xadim jógee Bawal dikk nag Saloum waaye ba muy ñëw nag dafa jaar ca daaray sëñ Mamar Soxna ja fekk fa sëñ Mbàkke Bousso waxtaan ak moom jóge fa ñëw naawel ca nijaayam jooju bokk ak ndeyam ndey ak baay nekk fa ñetti fan door koo tàggu wax ko nag ne ko dama bëgg a ñëw dem Poroxaan mu jox ko ndigal mu daal di dem Poroxaan ba wàññi ko waaye xam ngeen ne moom mi ngi ganee jamono fa nga xamee ne mooy Jolof ci dëkk bu ñuy wax Xoobe foofa la ganee jamono waaye boobu mu jógee Poroxaan nag ba dikk fi nga xam ne walla ba dellu si fi nga xam ne mooy naawel ci nijaayam ci la ko tàggoo nag wax ko nag ne ko dama bëgg nag ñëw jéema dellu fi nga xamante ne sii mooy Bawal waaye lam ko ca tegal rek comme moom am na kasfu moom sëñ bu soobee te xam na li nekk ci sëñ bi mu koy gis xam ko te xëy na aw làmmiñam du ko tudd day méngoog bayit bi sëñ bi bindoon na yaaral xafaaya bil ayni xal bi saahiratan nga xam ne moom dafa xam li xew ci sëñ bi waaye mënu ko wax ci aw làmmiñ waaye lam ko ca wax rek mooy dangay dem ba ca sëñ Maxtaar Penda boo demee ba ci sëñ Maxtaar Penda nga tàgg ko doora nag ñëw dellu waaye bi nga xamee ne nag léegi wax na ko demal ci sëñ Maxtaar Penda tàgg ko doora dellu Bawal sëñ Maxtaar Penda moom yi mooy sëñ Maxtaar Penda si bi sëñ bi ñëwee ci moom lam ko jëkk a wax mooy yow yaa doon sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf dolli ko ci ne ko yow yaay ramm waa xarnu bi gis naa la da nga fa bu boy bëgg a dem Màkkatal Mukarrama waaye ngant li nga am moo tax toogal foofu yi ci Mbàkke yow mu dellu na ko gis naa la rek ngay bëgg a nuroog suufi yu mel ne umaysul xaraan yi waaye dellal nga toog Mbàkke gis naa la it ngay nuroo bii daani mel ne kuy bëgg a dem Gànnaar waaye toogal fii fi Mbàkke gis naa la it ngay nëbbu sa mbóot yépp ngir bañ a feeñ waaye toogal fii fi Mbàkke wan ko njaboot gi ci la ko waxee lii nag ne ko xut bu samaan moom nga yaay xut bu samaan yaay ramm waa xarnu bi fonkal sëñ Mbàkke te fonk Cerno fonkal sëñ Mbàkke te fonk Cerno bi mu ko waxee nag yàlla dogal mu dellu siwaat naawel net li loolu nga xam ne moom la ko sëñ Maxtaar Penda si wax sëñ Bousso bi daal di bég ca loola lool daal di koy jox boppam fasaasa daal di koy joxaale ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Bousso daal di war a wàññi ko nag delluwaat fi nga xam ne mooy Bawal wax nañ ne daa toxalaale sax kii nga xam ne mooy sëñ Bousso bi indi ko fii nga xam ne mooy Mbàkke waaye bi nga xamee ne yàlla dogal na mu dikk ci daara ji dellu siwaat ci yoonu ñaareel ji sëñ Mbàkke Bousso nekk
bi mu dikkee daal di laaj sëñ Mbàkke Buso, ñu ne ko day jàng. sëñ bi kilifa gi ne ko day jàng, ma nga ca daara ja, ndax jàppoon na xëy na da koo bëgg a jël yóbbaale ko. waaye ci teggi ni sëñ bi mu laajte ëlluwa ja nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Buso doon jànge foofu, mu daal di ko koy jox, mu daal di ci bind wala te mu danna ba aaya ba jeex takk, mu daal di wàññiku moom dellu. bu sëñ Mbàkke Buso ñu joxee ko ëllëwa ji mu xool ca loola, ca la daal di jànq moom toppi sëñ bi dem ba fi barab mu toog fa di ko xaar, ndax xam na ne dana ñëw. keroog bi nga xamee ne yàlla dogal na mu ñëw, la na ko yow laa doon xaar fii, ndax yaay sama àndandoo, ndax bu dul woon man di yow. kon sëñ Tuubaa joxañ na ko, waaye góor yàlla yi nga xam ne nekkoon nañ ci suuf te dëgg woon it joxañ nañ ko. bokk na ca ña ko joxañ Alhaaji Malick Sy joxañ na ko, ak ki nga xam ne mooy maam Abdoulahi Niass joxañ na ko. joxañ bañ ko joxañ nag dañ ko teg ci dëgg, teg ko ci xam-xam te jeex takk ceeg ak kiñaan, dara lu leen ci laal amul. ndax dëkk ba ñuy wax Sërif ci wetu Tiwaawan, foofee la sëñ Buso be nekkoon, doon fa jàng ak a jàngale, nekk fa diir bu yàgg, boo xamee ne que nii mooy bi sëñ bi nekk ci géej gi. ba taawam boobu ñuy wax sëñ Modou Bousso fa la juddoo ak sëñ Assane Bousso mi des Makkatal Mukarram. foofee la Alaaji Malik daan jokkalanteeg moom ay masala ba xam ne ku wér a ngi nii, sërif piir a ngi nii, ku dëggoo ngi nii. ca la wax ne man de bu mu amoon kumpa sama digg ak sëñ Touba it dana ma bir ne Mbàkke Buso mii ak li ma xam ci moom, képp kum dem sukk ci sa wet rek kooka xam naa ne daraa nga ca moom noonu la seere la ki nga xam ne moom mooy sëriñ Mbàkke Buso. ba tax na bi mu génnee àddina it sëñ Touba binduloo na ko leetar, maanaam mu marsiyal ki nga xam ne mooy Alhaaji Malik ak ki nga xam ne mooy maam Abdoulahi Niass. te xam gu mu xam xalima ak sëñ Mbàkke Buso xam na lu mu wax daanaka ci moom la jógee, moo tax mu beraloon ko loola nga xam ne lu mu bëgg a wax rek ci aw làmmiñam la koy jaare. mu marsiyal ko marsiya bu rafet ba sëñ Tubaa doon wax sax foofee ca marsiya ba ne buñ mënoon a am lu ma junni nit jote ko seen ñaari ruu yooyu day jar na ko, waaye nag yàlla moom faxalu li ma yurit, moom mooy def lu ko neex. waaye gis nga waxi sëñ Tuubaa jooju nga xam ne moom moo ko koy jottalil ku sëñ bi bëgg a marsiyal wala mu bëgg a demander dara, laaj dara lu mel ne jumaa jeeg yooyu, wala mbokkam mu muy bind leetar, sëñ Mbàkke Buso mii la koy jox. sëñ Mbàkke Buso moom la koy binduloo, ndax xam gum xam ci moom ak sell ak uk jub. ba loolu tax na leetar yi ko sëñ Mbàkke Buso doon bind diir bi mu nekkee ci géej gi di waxanteeg moom nekkoon fi nga ma tegoon maa nga fa, waaye maa ngi lay gën di sopp, maa ngi lay gën di namm, ba sëñ bi tontaat ko leetar yi boo demee Gede danañ la ko wan. waaye bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi tamit sëñ Mbàkke Buso daana jóge foofu fii mu nekkoon Lasar, sañcoon ko 1902, daan kon siyaare ji ca yéen Jolof. ba am na ci yoon goo xam ne si sax sëñ Moulaye Buso mii di doomam ju am xam-xam te mën a marché trop, marché loon sëñ Masamba, moom la àndaloon jóge Lasar jaar ngay kër maam Balla, daal di dem jaari fa nga xam ne mooy Mbàkke sa ñànka ca Jolof, daal di fay jóge nag ñu dem ca yéen Jolof siyaare ji ku tedd ki. sëñ Mbàkke Buso def na ko bu dul benn du ñaar. bi sëriñ Tuubaa nekkee gànnaar it baagante na yoonu gànnaar ba tey, waaye bi nga xamee ne yàlla dogal na sëriñ Tuubaa dellusiwaat ba ñëw njaareem, leetar yi nga xam ne wala leetar bi mu ko doon binduloo ngir mu jaaleel ko ci Cheikh Sidiya Baba, leetar boobee moom moo ko bind. mu wax ca wax ju rafet, xamal ne ko yàlla kat mooy ki nga xam ne moo yor dund, moo yor dee, te kullu nafsin saa'iqatul mawti. ba pare nag ba mu ko bindee mu boole kook moom ne ko demal nga yóbbul ma ko ca ña nga xam ne ñooy ay bokkam ca gànnaar. loolu sëñ Mbàkke Buso def na ko digganteem ak sëñ Tuubaa ci Cheikh Sidiya Baba. leetar bi nga xam ne moom la ko doon bindloo it mooy bi jëmoon ci gouverneur général ngir di ko demander autorisation jumaa. sëñ Mbàkke Buso moo ko bind,
wax ca lam cay wax bañ noppee sëñ bi signé ci suuf wane ne lii ñu bind ay waxam la daal di koy booleeg sëñ Modou Moustapha ak maam Thierno ñoo jël lettre ba yóbbu ko fa nga xamante ne fii mooy ca gouverneur général kon loolu moom yaakaar naa ba tey leer na. ki nga xamante ni mooy teeñ tanoor it bi nga xamee ne yoon wi taxaw na mu ñuy bundoxataal murid yi di leen dóor ak di leen nangu seen alal it moom mii moo jël responsabilité def intervention moo daal di jël xalimaam bind ci xamal ko ne ko ñii ngay dóor jotewuñu ak yow dara yaa ngi leen di tooñ amuñuy soxla ci yow yàqaluñ la dara te kii ñuy toppit xam ngeen ne du tooñ kenn te koy tooñ ku nekk fu muy mujj mooy toroxtaange loolu am na nga xam ne ba mu defee loola la yëf yi tàmbali di wàññi ko bii nga xamee ne yàlla dogal na Sëriñ Tuubaa daan waaj a génn àddina yëpp joxe woon na ndigal ne sëñ Mbàkke Buso na ko taxaw waaye sama jumaa ji it bu ñu demee ba toll ci war koo natt na ma ko xiblaal te moo xiblaa yéen xiblaaloon it jumaa ju jëkk jëf dañ joxe woon autorisation ba moo ko xiblaaloon bañ tàmbali ci liggéey fukki weer ak benn jafe-jafe am 1926 27 mu taxaw ñu àgg ca mu taxaw ci Tabaski ca Tamxarit ba sëñ ba génn àddina waaye battale woon na bu ñu demee ba nga xam ne war nañoo jubbantiwaat jumaa ji na ko xiblaal muy fii nga xam ne tey fi la jumaa ji nekk kër sëñ Touba la woon biñ koy xiblaal ñi ngi ko xiblaal ci le 19 février waaye booba sëñ Modou Moustapha moo yónni sëfaram ba ñu wax Aliou Bey ne ko demal jëlil ma sëñ Mbàkke Buso ba mu ko jëlee fekk ko foofu yi mu toog bi mu dikkee moo ko gàttandoonu ànd di dox ba àgg fi xibla bi nekk fi xibla bi nekk minbar bi foofu la sëñ Mbàkke yëkkati loxoom ñu xam ne kon fii mooy fi nga xam ne fi la xibla bi jëm loola waxoon nañ ci ba loola jàll waaye sëñ Mbàkke Buso bi yàlla dogalee loola amet moom moo jullee sëñ Touba moo xiblaal jumaa ji jumaa ju jëkk ja moo ko xiblaal moo ko mujjee xiblaal mooy jullee kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkandoo woon ak sëñ bi bokk na ci ñam jullee sëñ Daaru Asan Njaay mii sëñ Touba ko joxoon digal na ko demal jullee ko bokk na ci ñim jullee sëñ Jiiri Waadaan Sugu mii sëñ Touba ko joxoon digal na ko demal jullee ko bokk na ci ñim jullee Maam Moor Jaara Mbàkke mii sëñ Touba ko joxoon digal na ko demal jullee ko bokk na ci ñim julloo Makumba Kebe mii bokk na sëñ Touba ko joxoon digal na ko demal jullee ko bokk na ci ñim jullee sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mii sëñ Touba ko joxoon digal na ko demal jullee ko bokk na ci ñim jullee sëñ Daam Abdourahmane Lo mi sëñ Touba ko joxoon digal na ko demal jullee ko bokk na ci ñim jullee sëñ Mandumbe mii sëñ Touba ko sëñ Mouhamadul Moustapha moo ko joxoon ne ko digal na ko demal jullee ko moom sëñ Abdourahmane Lo mii ndax ñoom gannaaw sëñ Touba lañu wàcc bokk na ci ñim jullee sëñ Massamba Mbàkke mii moom moo ko jullee waaye it moom la sëñ Touba yónni woon ca sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor 1908 ngir mu dem taxawu ko ndax xamaloon ne ko kat ñëw na fi waaye day tàggooti ñoom ñoo ko waajal moog maam Thierno ba maam Thierno bi mu ñikkee la na ko dellul foofa boo demee nga sanc fa toog fa wéttali njaboot ga ndax Omar Mbàkke ak Amar Fall kat dañuy ay gone te dañoo toll ci jàng ba mu fa nekkee ba 1912 nag ci la ko sëñ bi waxee na ko nag tàmbaleel alxuraan ci Baqara gannaaw boo jàngee Fatiha di jàng ba agsi fii nga xam ne tey fi la sañ ci tey Daarul Muxti nga xam ne foofa ak pël fa nekkoon waaye sëñ Mbàkke Buso mii moo taxawu kooki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Buso li ñuy wax ci sëñ Mandumbe la ñuy wax rek ba mu sosoo ba tey lu xew ci yoon wi ma nga ci biir lu xew ci yoon wi ma nga ci biir amul lenn luy xew ci yoon wi te yoonam nekku ci gannaaw bi nga xamee ne génn na sëñ Tuubaa génn na àddina it loolee gis nga ko moom lépp sëñ Modou Moussa da ko wiyal ci moom muy nattum jumaa ji keroog boobu ñuy denc sëñ Tuubaa it dafa defati lu am solo ndax de wax def gam fa def lu am solo weesuwul bi nga xamee ne la daloon sallallahu alayhi wa sallam Omar taxaw ne képp ku ne moom Muhammad faatu na ma rey la ba Ababacar dalal ko dalal googee moom la sëñ Mbàkke Buso royee ci Ababacar Sadiq ndax ba mu amee ñu commencé tàmbali bëgg a yuuxu la ne lii ngeen di def day du noona moom mii de ba mu ni yar bisu tey bii moo taxoon mu di nu yar xel yépp daal di dellusiwaat waaye nag dafa am leneen lu am solo moo yéwénal sëñ bi gannaawam xam nga mooy jullee ñi fi nekk ñi fi génn àddina moo leen di yoonal mooy mel ne lu leen di miraas googee mu miraas nag mën naa ne yoon wépp la ko defal ndax bu moo amul woon tubaab yi waajoon nañ waajtaayu
ñëw tasaare yoon wi ndax loolu rek moo ci doon seen yéene bi ñu jéem sottiwul dañ ne sëñ bi comme gasal nañ ko mu yéer yóbbu ko sànq ko juróom-ñaari at delloo ko gànnaar sottiwul bis dana ñëw dana mas a faatu bis bu faatoo nag nañ xam ne noonu suñu occasion bi gën a rëy foofu lay tàmbalee mbooloo mi bari nañ te lim tabaxoon lépp danañ ko tojaat booba la woo sëñ Modou Moustapha mu nettali ko sëñ ma Lamine Diop Dagana ne ko tey maag sëñ Touba ak yàlla képp ñoo fa nekk mu dénk ko ndénkaan yooyu waaye lépp mi ngi ko teg ci loxol sëñ Mbàkke bi te tubaab bu bëggee tasaare mbooloo ci ay pouvoir la koy jaarale te booba fekk na sëñ Touba duy mag ñi bañ fees dell duy njaboot gi bañ fees dell duy taalibe yi bañ fees dell kenn ku nekk nag jàpp nga ne la nga am moom yow képp ko am ci sëñ Touba kon kooku jox la pouvoir day yomb waaye nag yàlla dogal na ñoom loolal fekku leen ci ñoom njaboot gi ñoom fi bàyyiwul ñëpp te bàyyi na fi rek bàyyi fi doom bàyyi fi taalibe yi ñett ñooñu la fi sëñ Touba bàyyi tubaab yi nag xalaat ne kon nin ko mën a tase mooy léegi dañuy fexe ba jaarale ko ci ay rakkam nga xam ne léegi kuy rakk ku nekk yaay toog bu rakk jógee rakk tegu ci bu rakk jógee rakk tegu ci comme li nga xam ne moo am Makkatal Mukarram foofu buur bu fa jógee rakki buur baa lay doon régime mouridisme boobu lañ bëggoon a indi ci biir fi nga xam ne moo Tuubaa waxuñu ko waaye yàq xeli murid yi lañ def ci système boobu ou ñu daal di jël système boo xam ne système lay doon nga xam ne régime mouridisme mën nañoo jël doomam fal ko waaye doom yi nag buñ koy fal duñ ci xool ka ca mag dañuy xool ka ca ëpp compétent mën naa doon sax ka ca gën a nekk ndaw te gis nañ ne buñ jëlee ka ca gën a nekk ndaw ñi ànd ak sëñ Modou Moustapha danañ fipp ñi ànd ak sëñ Fallu fipp wala kuñ mën a nommer rek ña ko féete mag danañ fipp wala ñeneen ñi fipp te loolu gis nañ ne day yàq gis nañ ne ñi nga xam ne ay rakki sëñ bi kuñ ci nommer ba jox la pouvoir bi ñoom la ñuy jëkk a def rek mooy ña féete ca feneen gi ñoom tamit ña ngay préparé ndono la war a ñëw ci ñoom waaye gis nga ñu ne wala ñu seet ko am compétent bu dul doom yi du rakk yi ñu seet ko am compétent koo xamee ne que mooy nii waa Iran di def nga xam ne dañ koy def sans élection nga xam ne day mas a dem ba ci carte lañ koy wote ku am compétent rek ñu daal la koy jox ñu ne kon loolu nañ ko féetale ñi nga xam ne seex yi xam nga loolu bu wéyoon musiba am te sëñ Modou Moustapha mënut a taxaw ne man la nga xam ne nag moo saafara mbir mi ba mbir mi tegu ci yoon loola tàmbali woon na am ba am na ñu doon bind gouverneur général lettre kenn ku nekk di ko xamal ne ko maa fi wutu sëñ Touba keroog bi sëñ Mbàkke bu sa joxee xalaatam bind lettre gouverneur général xamal ko ne ko gis nga ñii ñuy wax rakk yi ngeen bëgg leen a def ay candidat ñu nag ñoom ñoo àndoon dem ànd ak sëñ Touba dem doon sëñ Mamoor Anta Sali kon nag tey ñoom mënuñoo ñëwaat ànd ak sëñ Modou Moustapha maanaam di doon sëñ Touba kon ñoom nañ dem taxawee ne ñi nga xam ne ñooy ay doom it sëñ Touba ñim ci am sëñ Modou Moustapha nekk ci bopp kon rakk yi mënuñoo def lu dul topp ci gannaawam jox ko cër ñii nga xam ne ñoom ñooy ñi ñuy wax cheikh it mënuñu leen a jiital ndax nañ toppee woon sëñ Touba noonu lañ war a toppee sëñ Modou Moustapha te la ñuy xaar ci ñoom mooy ñu jël seeni taaw sax ñëw jébbal sëñ Modou Moustapha la sëñ Touba defoon ci moom mu def ko ci ñoom nii la tracé yoon wi tax nag gouverneur général daal di wax ne na ngeen fexe ba tànn kenn kooku mi ngi ko waxoon la 23 biñ dencee sëñ Touba la ci fukki fan ak juróom-ñeent muy le 19 juillet 20 juillet 21 22 23 la leen wax nag ne leen tànnante leen ci seen biir gannaaw ba xalaatu sëñ Mbàkke bu sa ba jàlle ndax mënuma bu ngeen ma soxlaa di ma wërandoo mënuma bu ma leen soxlaa ku ne ma di la woo kon tànn leen ku ngeen jiital ñu daal di xool amuñu kenn kuñ désigné Cheikh Ibra Fall daal di ñëw daan na man de lànk naa lànkaale Mandumbe sëñ Mandumbe na lànk naa lànkaale Cheikh Issa Diène wala diw lànk naa yeeg ba mu baree nag léegi ñu baree bari lànk ci u ca lànk waaye taxul ñu désigné kenn la 25 boobu ci la gouverneur général dajale njabootu sëñ Touba geeg Cheikh seen yépp nag naa leen fekk ci kër gouverneur général su ko defee bu ma ñëwee lijjanti mbir mi keroog ba mu dikkee la 25 fekk mag ñi ñëw foofu toog mu xaw a yeex a ñëw ba ñu bare jàppoon ne sax dadul ñëw ba am ñu xalaatoon a xaddi waaye commandant bi moo leen ne xammee naa leen de képp ku ci dem bu gouverneur général ñeeme waxal te xam nañ fa mu jaaloon ak sëñ Touba moo tax kenn ku ci ñemee raf amul ñu daal di toog jekkal ak toogaay bi gouverneur général bi tisbaar di waaj a jot la jékki-jékki ne tëll bi mu dikkee ñu tegal ko taabal ji teg bank yi mu daal di toog daal ne voilà ndax ñëpp teew nañ
ñu ne ko day am na ku manqué te kooka mooy Cheikh Ibra Fall nii tuuti Cheikh Ibra Fall ne tëll bi mu dikkee yëkkati tànku ndeyjoor bi ñu summil ko dàll wi mu yëkkati bi ci des ñu summil ko dàll wi mu summi mbaxana mi raam ba ci sëñ Modou Moussa lamb poosam jox ko gouverneur général ne kon séance bi mat na ndax bi ngeen neem na ko manqué dama defoon kooku ngeen tànn waaye ndekete kooku jaamu Cheikh Modou Moustapha la bés naka tey jii nag jiital nañ Cheikh Mamadou Moustapha kon képp ku ko fi bëgg a fakkatalati danaa dal ci sa kaw te booba xam nañ leen tubaab bi wax waaye def na leen kat man ak samay bokk moom nañ ma bàyyee ak ñoom nañ ma bàyyee ak samay bokk lu ñu am danaa leen ko bàyyee te lu ma am danaa ko bokk ak ñoom su ko defee nag samay digg ak samay bokk moom xajalu ma ci kenn nii la sëñ Mbàkke Buso li jëntee mbir mi ba mbir mi ñëw jaar ci tubaab yi sëñ Modou Moustapha yàlla dogal ñu teg ko ci kaw bopp bi lii sëñ Mbàkke Buso moo ko lijjantil murid yépp sëñ Mbàkke Buso ba loola jàllee moo yéwénal sëñ Tuubaa waaye ba loola jàllee yépp xam ngeen ne ci parcours am njàng mi nekk ci moom ak xam-xam bi nekk ci moom jàngal na ci ñu bare ñoo xam ne que ni jaar nañ ci moom bokk na ñi jaar ci moom sëñ Abibu jaar na ci moom sëñ Cheikh Coro jaar na ci moom sëñ Masamba jaar na ci moom sëñ Mot Dem jaar na ci moom ñii ñëpp jaar nañ ci moom te ñooñu xam ngeen ne sëñ Abibu rek li mu liggéeyal sëñ Tuubaa ci xam-xam ci teenub sëñ Mbàkke Buso boobu la ko tànk sëñ Mot Dem li mu liggéeyal sëñ Tuubaa ci teenub sëñ Mbàkke Buso boobu la ko tànk muy nekk koo xam ne fii dundam gépp ci jeexal na ko ci teg tànkam ci sunna keroog bi nga xamee ne sëñ Tuubaa yàlla dogal na mu génn àddina te amoon yéenee dem Màkka te mënta dem Màkka 1928 27 la wàcc liggéey 28 la sëñ Modou Moustapha yebal sëñ Fallu mu ànd ak sëñ Mbàkke Buso ak maam Cheikh Anta ñu dem ajale ko sëñ Mawlaaye Buso doomam it ca la bokk yàlla dogal ba ñuy dem jaar nañ fu ne ci bato lañ dugg jaar nañ ci dëkki naar yi jaar même France ba dem Màkkatal Mukarram waaye yemuñu woon ci aj ga képp ba demee xam-xam bi sëñ Mbàkke Buso yor te sëñ Tuubaa doon wax naan walay sa yooji ba sawaadal gis mi safa atal fatawa soo a fahmi doon der bu ñuul bu mu tax nga am gumba dégg jàpp ne lu ñëw rek da ngaa war na yàcc nag nit ñi dañ ko ñu weex a ko war a xam loola sëñ Mbàkke Buso feeñu fa te foofa nationalité yëpp fay ñëw daana fa weccoog borom xam-xam yi ci xam-xam te masala buñ ko jox dana ko leeral te masala boo xamee ne nii warantañ ci nit moom moo ko ci gañe ba naar yi sax sàkk woon ko téye foofu waaye xam nga ne daloon na ci ab otel kilifa yooyu ote bañ daloon amoon naa ñoom relation ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon aj gi it amoon naa ñoom relation soxna sa ko doon da leen doon toppatoo ci biir hôtel ba it amoon na ak ñoom relation loola permettre ko nag relation boobu mu am tax ñu bare buñ masaan dem buñ ko tàggoo day bind leetar jox ko ñooñu bu ndikkee ñu jàppe leen comme ñooñu bokk na ci ku ñuy wax Sëriñ Mor Fati Touré mi nga xam ne wax na ne jarbaat la ci ñoom ba muy dem Màkka da ko 1929 da koo bind leetar jëme ko ci kilifa ya nga xam ne ñoo nekk foofa xamal leen ne kii kat ku sell la ku baax la ku jub la ci ñun la jóge jëm ci ñoom te sunu mbokk la bu dikkee na ngeen ko jàppee na ngeen ñu jàppee woon ba na fi nekkee man ak sëñ Fallu sëñ maam Cheikh Anta ak sëñ Mawlaaye Buso bind ab leetar it boole ci 5 junni jox ko ki ñuy wax soxna Xadija ma nga xam ne moo leen doon toppatoo ba ñu nekkee ci hôtel ba ne ko nag addiya ji nag man maa la ko jox bëgg laa xamal ne koo kii di ñëw nag sama mbokk la sunu jarbaat la sunu lépp la na nga ko jàppee ni ngeen ñu jàppe woon bokk na ci ko ñu wax sëñ Ibrahima mi nga xam ne mooy ci organisation ñi yore woon aj gi ci la bokk nga xam ne waxoon na sëñ Mbàkke Buso sax ne ko danaa ñëw Sénégal seetsi la 1928 waaye ba 29 yàlla dogal ñëwul sëñ Mbàkke Buso bindaat na ab lettre muy ñetteelu lettre jox ko sëñ Mor Touré moom mu ne ko boo demee si Mor Fati Touré boo demee nga jox ko xamal ko nag ne ko ngan nga ma diggoon maa ngi koy xaar bu ne waaye xamoon naa ne nag xam naa ne sax yaakaar naa ne xat-xate jamono ji moo tax ak aj gi moo tax mënta ñëw waaye nga xamal ko ne ko am na bagage yu ma fa jëndoon bàyyi woon ko fi waaye dama bëgg jëmm jooju buy dellu si na ma ko ëndaaleel sëñ Mbàkke Buso mii ñetti leetar yooyee dem nañ fa nga xamante ne si mooy Màkkatal Mukarram sëñ Mbàkke Buso sañcoon na ay dëkk nekkoon na ci dëkk bu ñuy wax Lasar gannaaw ba mu jógee Sërif ga ca wetu Tiwaawan Lasar 1902 la ko sañc Gédé mu sañc ko 1918 waaye amoon na dëkk bu ñuy wax Daaru Maram ak Daaru Sakori ñi ngi ci côté Baxdaad waaye sañcoon na dëkk bu ñuy wax Addaa Ixal Fadail mi ngi ci yoonu Belal ak aliye gi nga xam ne moo ko jox sëñ Fallu bi mu jubloo ci liggéey bi ci maaj ay turam nag mooy Sëriñ Abo Sëriñ Mbàkke ak Muhammad
kon bari na ñu ñuy wooyee ci tur yi sëñ Mbàkke Buso mii lañ leen tuddee. ay doomam nag yàlla dogal na mooy ñii ma leen di bëgg a wax bi mu fi génnee àddina ci mois de mai bi mu génnee àddina ci mois de mai 1946 ki ko fi jëkk wutu mooy sëñ Modou Bousso mii 1946 ba 71. ka ca topp ñaareelu doomam mooy sëñ Modou Bousso ka ca topp di ñaareelu doomam mooy sëñ Mawlaye Bousso moom moo fi nekk maanaam moom moo fi nekk 1971 ba 83 moo fi nekk 1971 ba 83 moom sëñ Mawlaaya ba mu wàccee ki ko fi wutu mooy sëñ Baaxeer Bousso mi moo fi nekk 1983 ba àgg fi nga xam ne moom la ñuy wax 1993 kon fukki at mën naa ne la fi toog. kii ci topp muy sëñ Ñaaña Bousso mii moom moo fi toog 1993 ba 1996 waaye sëñ Baaxeer Bousso mii ka ca topp mooy sëñ Maxtaar moo fi toog 1996 ba 2010 ba mu fi jógee nag ay doomam daal di jeex ay sëtam daal di ko fii wutu ki ko fii wutu mooy sëñ Ibrahima Bousso mii nga xam ne mooy doomi sëñ Baaxeer Bousso moo fi nekk 2010 ba 2014. ki ko fi wutu nag topp ca doomi Serigne Mawlaye Bousso la moom moo fi nekk 2014 ba jamono jii kon ñoo ngi koy ñaanal di ñaanal njaboot ak sëñ Mbàkke Bousso di ñaanal ñi nga xam ne séq na ak ñoom lépp loo xam ne teraanga la di la wax ne daal mooy sëñ Touba saahiran wa baatin mooy sëñ Touba la mu ko waxoon daal ne ko bu du woon man di yow daal feeñ la ci dundam gi amul benn bés boo xam ne si ab sant na ko wala yàlla dogal na def na ci lu wuute la ko sëñ Touba digaloon wala lam jaayante wal loola tax na nag keroog bi mu génnee àddina nag Cheikh Mamadou Fadal moo ko taxaw kon Cheikh Mamadou Fadal moom yi ba tey day delluwaat ci mbusoo bi rek ndax maamam jooju wala nijaayam jooju moo jullee ñoom ñëpp jàngal leen ñoom ñëpp moo ko mujj jullee kon yàlla na leen yàlla dolli yërmande dolli leen ay leer yàggal fi ñu fi nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf bismillah iksinil ak daara yàllaaw salfi baqa abi li fika yàllaaw bismillah iksinil ak daara yàllaaw salfi baqa abi li fika yàllaaw